suñu mag suñu sëriñ cheikh al islam macha allah di sët ci Mawlana cheikh al islam waaye itam di ndaw ba pare itam di góorgóorlu ci yoon yooyu nga xam ne ci la maamam cheikh al islam rëddoon topp ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba daan wax ne ida saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu kon dañuy ànd rek ak Cheikh am ay laaj yoo xam ne incha allah danañ ko laaj gannaaw bu mu nuyoo ba pare incha allah kon Cheikh tafaddal mashkur wa quds ma'akum. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu saxal ngërmandeem ci suñu sëriñ ci Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu saxale ko tamit ci suñu sëriñ ci nga xam ne moo doon mbootam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu ñu ngi jël ay ndokkeel ay nuyoo ak i ziar ak i ndokkeel di ko jëmee ci xel wi yëpp waaye nag di ko teg ci loxo ki nga xam ne mooy suñu xalifa tey moo fi toog toogaay yi Mawlana Cheikh Ibrahim muy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu ñu ngi nuyu mboole mi ay buñ ko nuyoo ziara ko ndokkeel ko nuyu nañ ziare nañ ndokkeel nañ mboole mi ay rakam waaye ndokkeel nañu tamit nuyu nañ ziar nañ ndokkeel nañ ki nga xam ne tamit mooy imaam yi dëkk bi Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé waaye ndokkeel nañu tamit mbooleem xalifa yi général yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi fu mu mën a nekk waaye tamit rawatina muqaddam yi bàyyi xalifa bàyyi fu mu mën a nekk ci àdduna. gannaaw loolu nag ñu ngi nuyu yéen ñi nga xam ne yéen waa DGS yi nga xam ne yéen ñu dalal ci njiital suñu xarit di suñu rafiqu darb di suñu soppe di oustaz Maaz Niass mi nga xam ne moom moo ñëw fii tey ci ndigali sëriñ bi xalifa ak ndigali Cheikh Abdallahi Muntaka pour ñu waxtaanee tuuti dara ci li nga xam ne dañ ko mën a waxtu bi dana ko mën a maye ci loo xam ne moo aju ci mbiri gàmmu gi. loolu moo waral jotaay bi tey ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi sant yàlla di wax ne fekk nañ fi bi ñëwee fekk ngeen fi tamit ay mbokk yu bëri yu jógee ko ci ay réew yu fasantikoo jógee ko Nigéria Ghana Guinée Gambie ak fu nekk ci Afrique ak sax ci Europe ak Asie ñëw fii pour teew ak ñun gàmmu gi ñu sant yàlla ci loolu bu baax. alhamdulilah jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo yu am solo yooyu gannaaw loolu rek dañuy jël laaj jëmee ko ci yow amul sikki ne sa maam Cheikh al Islam wa barakatul anam mi nga xam ne moom lañ la dippee macha allah bu weer wi terewaan da daan ndokkeel boppam ci weer wi waaye loolu yëpp li muy wundu mooy mbëggeel gum am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu gënal ko lu nekk ndax wax na ci ay waxam bind na ko waaye itam kaset yi boo ci delloo da ngay fekk ne léppam yonentu sallallahu alayhi wa sallam la ko jox boo wax na ne xaridi madiwul hashim wan alit fa naadihi bil mahmud xayral anim walaw balagu alfan wa zaadu fa innama asamiyahum asma xayra zaim kon tey mbëggeel googu tey bàyyi bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom boo ñu ci doon ñëwalaat ñu gën a mën a fàttaliku ci mbëggeel googu ak naka lañ war a royee bàyyi ci ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam say Cheikh. waaw mbëggeeli bàyyi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ci wax daanaka sax da yow doo xam fooy commencé ak foo yem ndax moom ci boppam Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ne xaalima al Mustafa laa aqla yudrikuhu sallallahu alayhi wa sallam kutubi mu ne sama diggante ak sama mbir sama xaal man ak Mustafa ki nga xam ne mooy kuñ tànn ki di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun a xel mënu caa àgg sax waaw kon loolu buñ ci naree wax maanaam dinañ jeexal jamono lépp ci waaye liñ ci mën nañ ci jukki dara Baay radiyallahu anhu dundam yëpp ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def waaye mbëggeel googu duur mbëggeel rek oote ne man dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko waxee te fekk yow toppaloo ki nga bëgg waykat bi def ne woon taasil ilaha wa anta tuzhiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka saadiqan la ataahu inna almuhibba liman yuhibbu mutiu mu ne waykat bi def ne yow yaa ngi mooy yàlla ba pare di yaa fekk yaa ngi feeñal ne yow da nga ko bëgg mu ne loolu bu fekkee ne dañ koo teg ci qiyaas dañ koo natt rek ci xel dafay doy waar loolu dafay yéeme ndax mbëggeel gi nga xam ne moom ngay oote ci ki nga bëgg bu fekkoon ne dafa wér konoon nga topp ko bàyyi dafa dëggal maanaam wax jooju dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp sunnaam ci biir ci ak ci biti
ba mag ñi àndoon ak moom daan nañu wax ne mosuñ koo gis moom mooy sunna lu toll ni tarfatal ayni moom mooy ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku bu ñuy wax ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ci lu bëri ci lu li nga ci lu mu tënk waxal ko boppam. yaa ngi dégg wax na ne qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makanan wala waxta. bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba da nga gis sax may moom ma mujj di moom te boobu suñ borom bindagul waxtu bindagul jamono. loolu lu neex naa dégg naqat naa dégg waaye ñi yàlla leeral seen basira mën nañ caa xàgg. daan na wax tamit ne uhibbuhu hubban wa aarifuhu maarifatan law adraktuhu hayyan lamma zaadani fi dhalika shay. mu ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goo xam ne bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne xam naa ko xam goo xam ne su fekkoon ne fi dama fekkee woon dundam ànd ak moom nekk ca xare Badar ànd ak moom xare Uhud ànd ak moom yeneen gazawaat yi ci des yëpp ànd ak moom ci daaw ba kon mbëggeel gi ak xam gi dara du ci yokk. loolu mooy xanaa dayob mbëggeel loolu xanaa mooy dayob xam. waaye mbëggeel gi li ko waral bàyyi mu ne dafa bëri li xubbika yad'uni dawaain adidatun jamaalun wa ixsaanun wa tab'un muwaafiqu. mu ne waaye li waral ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa bëri lool. mu ne taar baa nga ca te mooy taari pay ba taari pay yàlla ba. rafetal jëmee ci mbooleem jaamu yàlla yi ma nga ca ak tabu bi nga xam ne moo nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom ak tabu gi nekk ci moom axlaaqiyaatam ak nature moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee dëppoo ñu dama cee dëppoo ak moom. loolu bokk na mën a ci li tax mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku daal bu ñuy wax mbëggeelam dëgg-dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jëf yu bëri mën na koo feeñal. daf daan dem di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di aji waaye di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk. te woykat bi wax nañu yow waaye del ziyaara yi ki nga xam ne moom ngay wax ne moom nga bëgg donte sax ay dëkkuwaayam dañoo sori ak yow bu sori waaye boobu la ko teree ziyaara ji ndax aji bëgg fay ziyaara toujours comme bëgg. Cheikh Ibrahim waxtu bu nekk daan nañ ko gis muy jugee fii te aji waaye di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ajam gu mujj nga xam ne dafa feebar mag gi ñëw na docteuram sax bi ko doon seet xool na ko ne ko ren doo mën a aji ndax fi mu ne da ngaa feebar te da ngaa màgget te am nga ngant te sa ngant leen nañ. mu ne muy woyam ci sifaar yi ilal haadi ci qasida bi ñu wax sifaar yi ilal haadi lidalika afraxu qiraaya liqa xayril wara huwa afraxu. mu dem ba ca biir mu ne yaquluna laa taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdaxu fa qultu shifa suqmi wuquufu bi baabihi an tibbi yugnini kaman zal ajraxu a axludu lirraxaati والناس كلهم يروح ويغدو للحبيب ويفلح أترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينصح. Cheikh Ibrahim ne ñu ngi may wax naa ma bul génn bul dem ajam ren moom bul dem ndax da ngaa feebar te fi mu ne mag daf laa jàpp sa ngant gën a leer jantum njolloor. mu ne ma ne leen déedéet man lii faj sama feebar mooy taxaw ci buntu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxaw ci buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ani tibbi jox ñun doy na ma woy su may taxaw ci buntab docteur kooku mooy sama docteur. mu ne kooku mooy ki nga xam ne mooy docteur bi nga xam ne bés bu ma taxawee ci buntam rek mboolem li ma doon tawat faju. wax na ko ci beneen qasida tabibi qaribun hal siqaamiya tasma'u yuqaabilu li yawmil muqaffal mushaffa'u. ne sama docteur bi jege si na maa ngi nii di jege ci sama docteur bi boobu da doon ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi nii di jege sama ndax yéen samay feebar yi mbaa yéen a ngi dégg ne sama docteur baa ngi ñëw maanaam mu leen wax ne léegi tey ma tàggoog yéen. kooku noonu la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye noonu la daan ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la doon royee
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mbir mi fi mu ne oote bi dafa bëri lool ñi ootee bëggoo woon nañ dara comme lu mel ni ñi nga xam ne tey ñu ngi ootee woone ci pays bi lañu aju pays Cheikh Ibrahim te da nga leen gis ñu wane mbëggeel waaye da nga gis ne bu ñu defee rek mu uuteeg li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la bàyyi daan oote loolu nag dafay uutee dafay am indi tanaaqut ci aji wax ji bu fekkee dafa wax ne moom kii la bëgg ba pare te fekk toppul kam bëgg loolu dafay yéeme lool pour dégg ko loolu bàyyi nag moom jox nañu misal xay ci nan la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko ndax bu toogaan 10 heures ci guddi ba 10 heures ci suba di gàmm mu ngi nettali siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nettali mandu tega mu ngi nettali jikkoom yu rafet ya mu ngi nettali xam-xam ba mu ngi nettali tabaaya yi nekkoon ci moom nga xam ne daan jëflanteeg buur yi daan jëflanteeg baadoole yi daan jëflanteeg ñi nga xam ne ñu bëri dañ leen xeeb moom yonent boobu nga xam ne dikkam bi mu ñëwee ci jamono ci la fekk jamono lëndëm jamono bëri ay problème ñu xeebaate bëri fi lool ak naw sa jëf ak yeneen ak yeneen bi mu ñëwee mu dàq fi lëndëm dàq fi réer sampu njub sampu mandu arab yi daan tiitaroo diwoy suma baay diwoy suma maam mu ñëw yemale ñëpp benn la ñëpp wane ne képp ku gën sa morom yaa ngi ko gënee rek ci ragal yàlla ak topp yàlla waaye du askan duñ ci gënee deret duñ ci gënee leneen duñ ci gënee lu dul topp yàlla ak ragal ko yontu boobu sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu bàyyi daan jàngal di ñu jàngal mandute gi nekkoon ci moom dañuy jàngal tabe gi nekkoon ci moom dañuy jàngal mën a jéggale gi nekkoon ci moom dañuy jàngal mën a yare gi nekkoon ci moom dañuy jàngal mën a jàngale gi nekkoon ci moom ak njub gi nga xam ne moo nekkoon ci moom loolu nag mu ñu daan nettali ci yontu bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp gis nañ ko ci dundam moom Mawlana Cheikh Ibrahim mu jëmmal ko di wane ne man ki ma bëgg moo nekk nii li ma leen wax ci moom mooy lii waaye nag samay jëf man mooy dëggal wax gi ma wax ne bëgg naa kii ak roy gi nga xam ne moom laa koy roy moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala ما شاء الله ومن علامة المحبة خيام المحب على ساق الجد بامتثال أوامر محبوبه ما شاء الله شيخ li nga wax lu wér la ndax Mawlana Cheikh al Islam dafa jox boppam yonent bi utee wut ak moom ci dara bu doxee mu dox bu taxawee dox amut ci biir loolu ñu gis ne Mawlana Cheikh al Islam njabootam yëpp muy góor ñi muy jigéen ñi ñoom ñëpp yar na leen ci bëgg yonent bi ñu ngi dégg benn xissa bëgg nañ nga leeralal ñu ko ci sa waajur nga xam ne mooy suñu bàjjen daan Nafisatu bint Cheikh l'Islam wa barakatil anam ci taxawal guddi zikar gu nga xam ne mu ngi koy amal bëgg nañ nga leeralal ñu ci te ci gàmm la woon amoon na xisa digganteem ak baay lan nga ñu ciy tontu. dëgg la xisa la boo xam ne ñu ngi koy mu daawale fii ci dëkk bi ci àddina bi yëpp waaye man maa ngi ko jëlee ci moom soxna si ci boppam moom suñu waajur wu jigéen Sayyidatuna Nafisa bint Cheikh l'Islam dafa wax ne ñoom dañoo amoon benn daayira boo xam ne mooy daayira Ansaar Din bii nga xam jamono booba ay càmmiñam ñoom Cheikh Mouhamad al Amin mi nga xam ne moom moo taxawee zikram si ngay wax nga junju tey ak Cheikh Mouhamad al Nadir Cheikh Mouhamad al Hadi ak ñeneen ñi mel ni ñoom ak ay magi taalibe yu nekkoon fii ñoo formé woon daayira boobu daan yëngatu moom amoon nag maqar boo xam ne ca kër ga la nekkoon ci këram waaye balaa ñuy àgg foofu moom dafa nekkoon odu ci daayira boobu ba jamono nag ñi laaj ay istirakaat parce que dañoo amoon gàmm goo xam ne dafa daan am fii ci wati daral gàmm googu ba jotaan dañuy laaj ay istirakaat ñëw dajale ñoom seen daayira bi ñoo koy dajale dem yóbbu ko ci gàmm googu dimbali leen ko moom mu ne jamono daal jàpp ko ci jamono te fekk waxtu woo mi ngi am fukki at ak ñeent mu ne jamono jàpp ko amul lu mu tegee lu mu joxee istiraak mu dem ci bàyyi ne ko dama bëggoon nga may ma tegi daayira bàyyi ne ko loo koy lu ngeen xewle mu ne ko dafa am gàmm gu am fii ci daral goo xam ne dañ faa war a dem te ñu ngi dajale ay istiraakal lu ñu fay demee jëlee oto dem fa ak lu ñu dollee ca gàmm ga mu ne bàyyi ne ko gàmmati ñun bu yàggoo rek lañ gàmm ba pare de ma foogoon ne gàmm fi mu ne nii du période gàmm ma foogoon ne fi mu ne du période gàmm mu ne ko Baye yow yaa ñu doon jàngal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moom ngay tànt fii waxtu wu nekk gàmm ak gàmmuwaat di ñu jàngal dundam di ñu jàngal ay jikkoom kooku ma foog ne jamono lépp
dañ ko war a gàmmal di ko waxtaanee ndax nit ñi mën cee roy ma foog ne kooku jamono lépp mooy borom kon ndekete dafa am jamono guñ ko war a def jamono guñ ko war a def ma foogoon ne loolu jamono léppay borom jamono lépp rek moom mooy borom léegi mu ne Baay radiyallahu anhu daa di jug toog kontaan loolu ca wax ja ne ko ngeen lan loo wax mu bamtuwaat wax ji mu ne Baay jug ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy waxee ak man ci sama làmmiñu doom ji dina fi satu mu ne Baay jug keroog sol yéreem o chauffeur am suñ Baay Jibril mu wàññeeku bu yàggu yanu ko yàlla yërëm ànd ak moom ñu dem ca gàmmu ga ba mu demee Baay nettali fa xissa bi wax ji keroog nag ci la Baay joxe ndigal ci muqaddam yi bëri yi nga xam ne doon nañ ko laaj ndigal pour gàmmu te joxagu leen woon mu joxe ndigal ñi gàmmu fa fépp ci gox yëpp ci ndigal yi Mawlana Cheikh Ibrahim mën nañoo wax ne ci moom la yàlla jaarale ubbiteeg gàmmu yi ci gox yi ci taalibe yi waaw xissa boobu noonu la demee woon yàlla may ko ci nag loo xam ne damay wax ne samara la ci xiwaar boobu nga xam ne moo doxee woon digganteem ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu muy loo xam ne wax dëgg yàlla may la gu rëy bu fekkee ne Cheikh Ibrahim yàlla ngi wax ak moom ci làmmiñu doomam mi seytaane fi bàyyi te Cheikh Ibrahim yàlla dana yàlla képp kuy wax ak doomam rek wala képp kuy wax ak baayam yàlla wax ak yow ci làmmiñam loolu ñëpp ñu bëri danañ wax loolu waaye feeñuwaay bu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla dafay tànn fan lay jaarale ay waxam pour mu jëmee pour dafay tànn ci kan lay jaarale ay mbiram pour mu mën a jëmee ci moom surtout loo xam ne lu aju la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rabita boo xam ne yàllaa ko boole soxna si ak bàyyi mu jógee ko ci yàlla jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne ay mbóot la ay leer la ay barke la ba am mëdër bu ci jugee mooy soxna si yàlla may ko depuis 68 ba tey muy am zikkar soo xam ne mu ngi koy amal ci buntu këram at bu jot daan na ko def ci biir néegam saalam la commencé xajatu fa mu ñëw ci ëtt bi xajatu fa mu dem ba nga xam ne fi mu ne ñu ngi koy defee ci bayal yi Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne ci la Baay joxe rendez-vous mbooleem xeet yi ko topp pour di leen jàngal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jii fa la ñuy defee programme boobu loolu mooy xissaay li nga xam ne moom nga ma laaj nii. macha allah comme niñ ko waxee rek taalibe yu jugee ci ay gox yu fasante ko ñëw jublu Mawlana Cheikh al Islam waaye ñu nemmeeku ci ne ay ndaw ñoo ci gën a teew fii ci salle bi Cheikh Ibrahim ku ne xam na ne ooteem ci Koosi yu xaadiru nii fi diyaanu sidqin xat axlasu la waxoon te ndaw yooyu ba léegi dañuy di jublu si Baay nan la defoon ak ndaw yooyu ci xam-xam wala Cheikh Ibrahim ak xam-xam. Cheikh Ibrahim dundam yëpp mu ngi ko def ci xam-xam jàng xam-xam ak jàngale xam-xam wax na ci laamiyam ne qad tadaa ahlu zamani li tarki ilmi li ibtigaali ilmaali rabbi haza al abd daifi munaahu istigaalu bil ilmi ay istigaali mu ne tey ñu bëri ci ñoon jamono dañoo ànd rek jublu màdd jublu alal àddina mu ne waaye yow sama borom jàmbu xeebu bii ngay gis moom lim soxla mooy occupé wu ci xam-xam mooy jàngale xam-xam ak tasaare ko jàng xam-xam ak jàngale ko loolu wax na feneen ne wa hal ijtimaau shamli min gayri furqatin azollu bi taalimin taxlisi niyati am na mu ne moo waaye ndax yàlla dana may mbooloo mi yëpp dajee góor ak jigéen mag ak ndaw may jàngale rek may tasaare xam-xam rek loolu mooy suma ene man gis nañ ci dundam mag ñi li ñuy jàngal mooy baayam Maam Alxaaj Abdullahi Ñas radiyallahu anhu moo ko jàngal lim xam yëpp bi waajuram génnee àdduna kenn tëralul ko beneen dars bu bees waaye moom it bi nga xamee ne waajuram bu góor jugee na fi ba nga xam ne moom bunta moom mu jël dars moom tëju na moom ci la waxtu woowu ci la commencé moom di joxe dars ba nim fi jugee ci zahir dafa daan dajale ndaw yi nga xam ne ñoo ko toppoon bu njëkk ñu àndoon ak moom ci njëlbeenal fayda bi ñëpp
ay ndaw lañ woon muy ñoom Alxaaji Ma Abdou Niang muy ñoom sëñ Ousmane Ndiaye muy ñoom Seyda Ali Cissé Baye Cheikh Omar Touré dégg nga sëñ Ibra Fall mbooleem ñi ko toppoon ñiñ tudd ak ñiñ tuddut te ñiñ tudd ñooy yóbbaale ñi nga xam ne ñoom lañ tudd ñi nga xam ne ñoom lañ tudd ñoom ñëpp ay ndaw lañ moom yoo xam ne da nga ñoom Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ñee sax ñooy jil bu njëkk bi gannaaw gi moo daf daan bàyyi li mu daan def rek mooy tekwin ay jil bu njëkk boobu ñu ma tudd nii ñoom la njëkk a defar ba mu paree ci ñoom jël beneen jil mooy ñoom Alxaaji Abdullahi Seydi Ahmed Dam ak xalifa bi nekk fi tey yal na yàlla yàggal ko fi te yokk wéram Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop doomam yu mag yooyu yëpp mu jël leen di leen jàngalal boppam am ni ñi ci des mu booy leen ak sëñ Baye Amadou Thiam mu leen di jàngal mu doon koo xam ne waxtu bi ngay ndaw la laaj say waajur ne nañ la yóbbu ci daara ji nga commencé jàng alquran ahibati yi fal tursilul wildaana waxta sibaka yaqra'ul quran yéen samay soppee na ngeen teel a yónni na ngeen teel a yebal gone yi ñuy ñëw waxtu ba ñuy ndaw pour ñu mën a jàng alquran mun ko mokkal ndax taalimu fi sigari ka naqshin fil xajar waxtu bi nga xam ne da ngaa nekk ndaw waxtu boobu ci nga mën a jël lu bëri moo tax ndaw yi def leen daan occupé bokkut ak suñu jamono tey nga xam ne ndaw yu bëri tey dañoo am faraax comme suma classe gi seen waxtu dañ koo jël di ko lakk ci lu xam ne amul benn njëriñ waxtaanee mbiri àddina loo xam ne passé na ñoo ci yem démb rek la ñuy waxtaanee mu nga xam ne passé woon na wala tey nga xam ne ñoo ci bokkeem ñun ñëpp ñu ngi xam li xew tey ñu ngi koy fekkee wala suba gi nga xam ne ñun ñoo ci xamante ndax xamuñ li xew suba yàlla loolu rek nga gis tey jamono ñu occupé wu ci loolu tey waaye ndaw yi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibrahim daan yar leen jàngal jiil mbaada jiil di leen taw ji ak tawjihaat yi mu fi bàyyi ak irshadaatam yi mu fi bàyyi buñ ci tënkoo mooy ñun dañuy jël suñ faraax nag jéem koo feesal ko ba nga am na ci loo xam ne dañuy occupé wu ndax sixa ak faraax mooy ñaari mbir yi nga xam ne ñu bëri ci nit ñi maanaam dañ cee sàggan waaw loolu moo tax moom daf daan dajale ndaw yi di leen jàng daf daan teel a oote ñu indi ndaw yi jàng alquran bu ñu mokkalee alquran tamit mu yóbbu leen ci daara yi xam-xam yi ñuy jàng daara yi bëri woon nañ fi lool ñuy jàng daara yi ki nga xam ne mooy Baye Amadou Thiam mu ngi daan naxw yi daan jàngale naxwu jàngale fiq yi ca aju su paree am na ñoo xam ne dars boo xam ne te moom moo leen yore woon moom Cheikh Ibrahim di leen jàngal yooyu ci la nekkoon di ci def ci tëkwin jiili mbaax jiil ba nga xam ne nii ñoom fi bàyyi woon gannaawam ñoom lañ gis ñoo bind li nekk ci xam-xam yëpp ci xam-xam yëpp téere yi fi bàyyi yëpp turaas yi nga xam ne mooy turaas yi ilmu fayda bi ci ñoom lañ ko fekk ci ñoom lañ ko gisee ci ñoom lañ ko jàngee ndax ñoom la ñoo occupé woon seen temps jël ko def ko ci itteewu xam-xam ñun nag tey ndaw yi tey dañoo bàyyi loolu gannaaw te dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla feebar la boo xam ne war nañ koo faj ndax xam-xam ci la lépp di xamee bàyyi ba muy taalif téeréem tabsiratul anam fii anna al ilma huwa al imam loolu teel na lool waxtu wu teel la di jàngale ne xam-xam moom mooy njiit xam-xam moom mooy jiitu ci lépp wax na ne ndaw da ngay jaar fi nga xam ne fa la sa baay jaar dégg ya ko daan dégg ya nga xam ne moo ko daan jam la nga mën a àgg fa mu àggoon waaye ndaw loo xam ne da ngaa ñëw rek gis sa baay muy tabax ay étage nga ne yow da nga tabax étage gis sa baay muy war ay oto nga ne yow da nga war ay oto mu ne loolu du sotti ndaw da ngay jaar fa sa baay daan jaar dégg ko daan jam la nga mën a àgg fa nga xam ne foofu la sa baay àgg loolu mooy ay tawjihaatam daan na wax na tamit barakatul umri fii waxtu siba dégg nga ku farlu ci dajale ndaw yi ak jàngal leen xam-xam ba ñi nga xam ne ñi ko topp yëpp ci njël benn fayda bi ay ndaw lañu woon ba tey tamit da nga fekk fii nii ay ndaw yoo xam am na ñu bëri ñoo xam ne ci xadara bi ñu ngi jël ay ndaw di leen tekwin di leen jàngal xam-xam gannaaw buñ jàngee ñoom jub gis nga biasa bi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibrahim yónnee woon Qahira ñu dem jàngi am ñoom Cheikh Mouhamad Nazir Cheikh Mouhamad Hadi Cheikh Mouhamad Mahi dégg nga Cheikh Mouhamad Aqib Demet ñoom ñëpp ba ci ñoom ñëpp da nga gis ne
Cheikh Ibrahim teel na leen yóbbu ñu dem Maghrib jàng fa teel na leen yóbbu ñu dem Maroc ñu dem Qahira dem jàngee ji fa te wax na leen ne leen dama leen a yóbbu ngeen dem jàng ji ngir ngeen amee diplôme yi nga xam ne seen jamono daf koy laaj waaye bu doon xam-xam la ma taaj leen fii jàngal leen ba ngeen bejjaaw te kenn su yéen du ma toll fii. loolu mooy Cheikh Ibrahim ak ndaw ci gàttal ci lu gàtt. tey nag ñun fii saal bi comme ni nga ko waxee da nga fekk ay ndaw yu bëri loolu nag wax dëgg yàlla sant yàlla la ndax su fekkee ne ay ndaw dañoo jublu yàlla jublu xam-xam bay bàyyi seeni réew dagg ay àllitunga ay kilomètre am ci àll bi ay ñeenti fan ba juróom pour ñëw fii ngir lan ngir déglu sunna si yonent ñu nettali leen sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mun cee jàngee mun cee jumoo dégg nga ba buñ delluwaatee seeni réew mun koo jàngale foofu mun cee jumoo mun faa tasaare xam-xam loolu sax gannaaw mi ñu am rek damay wax ne kon ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah ci ñi ngi fi gis ñëpp ay ndaw lañ te bàyyi nañ seeni réew bàyyi nañ seen itte bàyyi nañ seen lépp ñëw fii ngir jàng xam-xam ngir ñu tarbiya leen tarbiya bi nga xam ne mooy tarbiya bi madrasa Cheikh Ibrahim di def te mooy fexe ba defar sa xol ba nga xam ne dara dootu nekk ci sa diggante ak sa borom def ci yow ragal yàlla ba nga xam ne da ngay nekk nit koo xam ne da ngay nekk islaamul aqwaal yi nekk imaanul afaal yi waaye nekk ihsaanul ahwaal yi loolu mooy madrasa bi moom moo tax ñëpp tey di fi ñëw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ wax ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak su fekkee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ wax ne ko dañ leen nettali xabaar yi yonent yu lu jiitu woon ngir dëgëral sa xol ci gëm yàlla kon ñun ñoo ko gën a soxla waaye nag ñu ngi sant yàlla bu baax ci bi nga xamee ne yàlla may nañu sëriñ bu mel ni Cheikh Ibrahim mu ñuy jàngal ñuy nangoo di ñaan yàlla rek mu awale ñu ci yoon yi nga xam ne moom la xàlloon ay taalibeem. macha allah sëriñ bi amati na solo lool waaye dañ ñoo delloo rek ca bayti ba nga xam ne Mawlana Cheikh al Islam waxoon na ko ci Tayba ne ajir fuyuudal ilmi wal arzaqi li zumrati wa hadiban axlaaqi te dëgg-dëgg delloo nga ñi itam ci li Mawlana Cheikh al Islam waxoon ne fal ilmu umri wa huwa imaamul amal xam-xam maa ngi gën ci sama dund ne moom mooy njiit te bàyyi ku ne xam ne jëmmi xam-xam la woon waaye ku ne xam ne itam jikko soo ñëwee ci moom da nga fekk ne lépp nampé na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axlaaqu zal abdi axlaaqu Mustafa waquuran sabuuran waquuran laa yamilu ila al ahwa kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam di la jox rek nga tàggatoo ak mbokk yi ndax xam nañ ne yeneen soxla mu ngi fi waaye kontaan nañ di la gërëm bu baax a baax di wax ne ñun ñëpp rek nañ xool tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami rabahu kon ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di am mbégte ak kontaante ci seen teewaay fii ci barab bii nga xam ne ñun daanaka li ñuy wax bëriwul solo noonu mënu ngeen a dem ci yeneen am na borom xam-xam yaa ngi ci pay bi fii bëri lool bu ngeen demee ci ñoom dañu wax lu gën a jotal waaye daal ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla di wax ne ñun alhamdulilah soxla wuñ njëgaan yi royte feneen am nañ qaayid bu mel ni Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne wax na ne ida saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la topp bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxee mu ngi ci gannaaw bu taxawee nag moom tukki xamatu seqeetut benn jéego noonu lañ war a mel ci topp ko moom Baay moom day wax dëgg yàlla topp na sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf ak ci xaal ñun nag laaj bi ci ñun la nekk ndax ñu ngi topp ñun Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu ci wax ak ci jëf ak ci xaal ndax duwul rek ne taalibe Baay laa dafa doy moom bi mu wanee bi mu joxoñee ki mu bëgg bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo roy ci wax roy ko ci jëf roy ko ci xaal ñun nag bu fekkee ne dañuy oote woon ne Mawlana Cheikh Ibrahim lañ bëgg te ci madrasaam lañ aju lépp loo xam ne dafay uuteeg sharia kenn waruñ cee fekk waruñoo wax loo xam ne nit dana toog ci saalam dégg ko téye gémmiñam waruñoo wax loo xam ne nit dana toog ci ab ruq dégg ko ne nekkate mbooloo mi nekkate ñoom li may yàgg dégg yëpp nekkate ñoom ci li lañ nekk nekkate ñoom ci laa lañ nekk li Baay wax na ne fa amru waadihun wala ishkaala ku ñëw ku jàng dundi Cheikh Ibrahim ku bëgg a xam Cheikh Ibrahim xam madrasam dëgg jàngal dundam téereem yaa ngi fii mu bàyyi lim bind bàyyi déglul ay kasetam yàlla may na ko mu firi alquran lépp mu ngi ci kaset yi loolu moom rek la ko yàlla may ci sëriñ jamono
yàlla may na ko mu nettali dunde yonent bi sallallahu alayhi wasallam siiraam A ba Z bu fekkoon ne daytalu dana am ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak roy ko ñu ne moom am na daytal waaye loolu amul daytal nañ xool nañ roy ci loolu li bàyyi bind bàyyi ko fi ak li mu wax bàyyi ko fi ak mag ñi nga xam ne moom moo leen yaral boppam lépp luñ gis ne ñoom ñu ngi koy def nañ ci nekk lépp luñ gis ne ñoom defuñ ko kenn mënut a wax ne lu baax la ba mu baax bàyyi bind na bàyyi fi wax na bàyyi fi nañ roy ci loolu ku bëgg a xam bàyyi ñëwal ci PM bi ñëwal jàngal téere mi topp nekkal ci gannaaw mag ñi nga xam ne ñoom la yaral leen boppam jàngale leen boppam doon leen fekk mukk ñoo xam ne ñuy def loo xam ne dafay ut ak sharia moo xam wax la moo xam jëf la moo xam xalalullah bu gone da ko wax di ñaan yàlla may ñu ngeen yi nga xam ne ñoo jógee ko fu nekk réew fasanti ko yàlla may leen ñu ànd ak ñun ñu nekk ci gàmm gi ci jàmm te yàlla delloo leen ñu ñëpp ci jàmm ci seen i kër ñu ñëw ci jàmm xam ne ñu àgg ci jàmm fekk seen i njaboot yëpp ci jàmm te bàyyi ñu ci jàmm télé bi nga xamante ne mooy 2S yàlla yokku leen ci xis ak ci maanaa waaye ñu ngi ñaanal yàlla Cheikh Abdallahi Muntaka moom mi nga xam ne wax dëgg yàlla bokk na ci ndaw yi nga xam ne pays bi mi ngi leen di puukarewoo ngir bëgg pays bi ak xidmaal maamam Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu rawatina ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yi gënoon a neex Mawlana Cheikh Ibrahim mooy guddi yi nga xam ne ci la sangam bi ci la soppeem bi ci la royoteefam bi gane woon àddina moom Cheikh Abdoulaye Mountakha ñu ngi ko ñaan lépp lu mu mën ren yaa na mën déwén lu ko ëpp yéen yi nga xam ne yéen a ànd ak moom di liggéey dégg nga ñëpp yàlla dimbale leen yàlla yokk leen ci xisaal ca maanaam ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaan yàlla yàlla dëgëral lislaam yal na yàlla sàmm lislaam yal na yàlla dimbale lislaam dimbale julli ñi fu mu nekk ci àdduna wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.